Bismillahirrahmanirrahim. Madil si ubbi wenn laf tada di suubu wenn lef taroy ca gaa ya wann lef way mbër ma taaralan wolof. Madil si ubbi wenn laf tada di suubu wenn lef taroy ca gaa ya wann lef way mbër ma taaralan wolof. Kanu rëtël la danga ngoon jubbanti yit la ca dëngoon ba mu joyee ka ko lëngoon ba gekk ko jar ko faf ko luf. Maam njàmmi Cheikh Muusal Kalim waykat wa addu ñépp luum ngir moo di xaadimul xadiim semmal na mbër ya daa walif. dab na wolof ci ak lëndëm fëgg pëndëm ak i lindëm fóotub dandam sajji dëndëm mbindam tungoom soloy wolof. dab na wolof ci ak lëndëm fëgg pëndëm ak i lindëm fóotub dandam sajji dëndëm mbindam tungoom soloy wolof. taaraar na segg bépp baat làkk wi moo tax mu jubaat moo ko nosal ay caqi baat rangal ko jongomay wolof. moo tax ba waykat yi wedam kenn jooyatul genti idam tey fóori yaa ngi ñëw di dem di yóbbuloo léebi jolof. jaar nga wolof suuf ak ca kaw jaar ko ca ñaari wàll yow jaar ko ca penku ak ci saw fu nekk jaar nga fa wolof. bawal ji jël nga seen waxiin saalum ji jël nga seen waxiin kajoor ba njaambur yaa fa xiin say waame nandal na wolof. gis naa ne doy nga delluwaay làkk wi tey yaa teemu naay yaa jóg taxaw di ndey di baay làkk wi yaa ko tee suruf. fekkoon nga muy sàll wu yooy yaa ko yafal ci ñax mu tooy wulli ko tàggat ko mu nooy du xoox du mamb du tërëf. fekkoon nga làkk wi sa ngéem def baayo génn aw sa ngeem ngañam ya gëmmu lépp giim gilin yi njàmme yaa ko ëf. fekkoon nga suunam sa nduxum nga dog ko bay ñaxi waxam ndoyoor ga yaa seg gabra xam tey noo ngi muucu lem gu saf. daabam ja wallet ngay wexam fuddan ko lakk ak la xam ku soobuwul sa mboor du xam leeraayu làmmiñu wolof. fekkoon nga jar ga jépp saaw kenn xamatul caata ki taw ngërët la jekki doora laaw lam wëttalan ci jur gu xof. wala fa ngi wuyow turam wala fa ngi woddoy siram di ñibb siy fanaan këram gërëm la war na tey wolof. baatam ya suulu yaa ko jeex ci bépp gox ba ne ko ci xacc xumaag ja ba mu weex xocc xalaama jëm wolof. baatam ya suulu yaa ko jeex ci bépp gox ba ne ko ciix xacc xumaagam ja mu weex xocc xalaama jëm wolof. kenn mës la dégg ku tëral ci làkku giir wa muy teral lu dab la Seex Muusaa tëral ci tëri toggalay wolof. xuus nga ca géej ya fi xaliil tegoon sadafe yaa ko jeel jàll nga géej gaaluk cofeel sëf ca lu waykat mësta sëf. soppi nga mboolem tëraliin yan daa foyee ka tër ci neen yaay waane yaa jëkkaw tegiin yaa tépp yaa diggi wolof. fekkoon nga way fatt taraj ñu laf xubéer ba faf ko tëj yaa gaddu say xepp di toj ba tijji làmmiñu wolof. làkk wi yaa ko feeñalaat taaral ko ñépp a ko ñalaat yaa tax ba làkk wii ñu laat ay sakketam ba di ko maf. yaa lakk-làkk wii ba tax mu ñoŋ ci ndog menti marax yaa sippi abraxam wa tax kenn mënta sankati wolof. kuy ŋax ne haa ku ne mane cantam nga war na laa gane. say bind duñ ko sàggane xam nañ ne mooy atte wolof. alhamdulillahi ndaxam lu masa rabbu ci ay mbubbam da koo solal Bamba mbégam xiyaari saadati salaf. dib dann dëgg tax mu jam ci wenn saan ñaari piccam laa xoy ya sooy nañu acam njàmmee fi jam jongi wolof. moo lare jam ci wenn saan jotal ga tabarakallah
moo la re jam ci wenn saan jotal ga jommal na xasaan moo daa wasal ci takkusaan lu jéggi nitti laf saxbaanu sak fasaaxatoo waral mu gontu taggatoo sunu demee ba taggatoo aw tagg faatu ci wolof boo sayri sag balaaxatoo waral taggam ya laqatu sunu demee ba tëggatoo kenn dootu walli jël wolof yaa tax ba waykat yépp giim di gàtt yow nga di gëléem seen tuuri lef ma yaa ko leem yaa rey ña daa sewal wolof yaa taarixal Seexul Xadiim yaa tax wolof yi di ko yéem yaay werekaan wa yaay xakiim mbiram yi yaa ko wan wolof ñaari jësaa u yëng fi jóor moo dambe Saalum ak Kajoor ñépp nga cay riim ak a joor kenn mënta feelu say wolof bi nga demee la ñépp sooy làkk wi làmmiñam di jooy lewam wa booy gàncax ga gooy yaa suuxatoon dëri wolof nit ñaa ngi koy saf ak a wóoy di ko nëxal ba mu ne wóoy di bëmba koy biññ ni looy ba nga demee la wax yi dof ba nga demee lanu ko fañ ba nga demee lanu ko bañ daa mel ni daa xuloo ki tuñ kenn nanguwul dégg wolof jëggaaniwul ñu koy jëggal te jëgg mën ci koo jagal tey amatul ku koy ñagal wolof yi wallu leen wolof jot nañu bokkub taxawaay te takku samp ab jotaay te jiima rët li bëgg a daay fay daay gi takk ci wolof yow taxawal Ahmadou Baas jullil te sakku yiw teraas ci barke njàmbi ngeen ji xaas te teggi tuur yi wépp lef te yàlla dolli ma xorom te donn loo ma ci xorom xaar ma lu wokku tëb dërëm ba ma fi may wayal wolof yaa rabbana salli ala njol makk xaayidil mala maala xadimi zilola ak njàmmi may jantam wolof subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin safoor bi yow tee nga dal tey seet ni ngay dawale tey wekk ñi ngay yóbbu tey sellal ni ngay doxale safoor bi yow tee nga dal tey seet ni ngay dawale tey wekk ñi ngay yóbbu tey sellal ni ngay doxale ak weñ gu takk di daw ciw doj wu talli te wow nga yeb ca biir ay mbindeef seetal ni ngay dawale seetal ci nit ñi nga yeb góor ak jigéen ku mag ak yi borom kër yu ndaw ak jeeg ju booti xale war nga amuk dal te am ab yar te farlu te yiw te daw xuloo kuy xuloog aw nit na muy dawale mënuy dawal boole jël bànd ak di fëgg ko bés rek leb rajo ko awaas seetal ni ngay dawale di daw 90 kondéeri benn loxoom booleeg di waxtaan akay débat na ngay dawale li gën di sàggan itam kondiir yorub téléphone booley dawal tey wuy appel di tooñi xale li gën di kiimaan itam gëmmentu door a dawal dinaa ni doos lii warul deel wek waree fi tëli ban 5 lay yeb nga yeb 6 nit ña far tegaloo forom bu daaji taxaw tey dolli bay langale di jàpp ay nit di nëkkës mel ni kuy yebi xar ku jóg di kaas lii nga naa góo nun dañuy taqale catastrophe bu amoon tey assurance du nu faj ku gaañu cib kaar bu siir nombar ba leen tegale yab nit yu am yitte am ay soxla jóg ca fajar kee ngénte kee ciitalu mbokkam këley dajali ngay raam di yéegal di raam tey wàcc kenn du ca añ ba jant lang nga far bañ dal di leen yekkale foo fekk ab client droite daa di ko jël te waaju fëggulu ngay tëxlu ba koy wéyale foo am sa soxla taxaw doom jooy ci biir ndaxu mar yaayam ne may ma jëndam ndox nga naa ko fële yow emprunté bi booy encaissé nit li la war mooy xool jëmmam jëte xool xaalis ba bul foqale di xool sa xaalis te doo xool jëmmi nit ki la jox foo gis ñu coowoo ci paas lii mooy la leen jotale bul téye weccatu nit muy xiif di marate du am lum jënde lum lekk mbaa lum jënd jox ko xale bul yokk sab rajo moo xam ay misik nga ca teg mbaa sax mu di jàng booy taalit na ngay yemale
ngir yetti yëf mën na caa am waa ji yor téléphone di bëgg a jokkoo du déggante kamuy waxali mbaa sax nga yeb ñu ko bañ xaqante duñ mën a wax mbaa waa ji yor kuusam seetal ni ngay doxale wataa ngi ñëw sa gannaaw tey korne ndax la mu gis mu rot ci yow waaye doo yëg bàyyi leen la jële yow miy fëgg ak faar di def këng-këng rusal ñi nga yeb tension tawat la te day bañ weñ yu ñuy fëggale foo nër la dem bu fa yeb loo nar la yeew bu ko aj xarak borom yem ci paas buy daanu duñ ko bale naam kenn jógul ngir loraw nit waaye bépp dogal day lëkkaloog ay sabab seetal ni ngay lëkkalee naam kenn jógul ngir loraw nit waaye bépp dogal day lëkkaloog ay sabab seetal ni ngay lëkkalee soo xaale paan taxawoo dépanne lut di dawal encaisse say client fargaare yandu tëli sëfoor dafay fonk ab secours ba li ma dal tey bañ ko dal sëfoor dafay fonk ab secours te fonk kirij te wut triangle yu ruus ampoule te fonk kale fay assurance ak vignette carte grise te mu fay patente am permis fu ñu koy aaya bu mu fa jële respecté code fonk code am faar sa corne di dox te am signal wut sa baas suy taw nga taal sa bale te saytu kontóor ya bum kaal seen igiw yana dox ak làmp yooyu bu ca mbir dee xew ñu koy xamale moo gën di daw ba sa gaaswaal jeex nga jàdd taxaw jël xàndi tey arité kay dagg loo ko sole wutal dama réere taal dem waa ji moo gën a yey nga yeb ba fees woo ñu lay puus ak ñu lay dimule soo màggatee bul ca daw wàccal te jox ku la aw su màggatee bul ko naw wàccal te yóbbu tële fonkal sa kàddu te weeg say nawle wattu la war kuy war dafay wattu war doylul te bul fuqale jëlub avance war a yóbbu nit ba bis ba taxaw nga gis lu duun war ko tey lay du leen jubale diggee ki nit waxtu sangam ñépp toog di la nekk ñëwoo ñu woola nga naa nii naa ba leen tappale jigéenu kum ñollu ndaw luy dóor a jóg na ko daw machine da koy bañ ku sàggan dee te doo dajale barkeb machine ku dawul yaar yooyu nu mën a mel du mu jullit jóg di kar ay ndaw ñu koy dimbale ko ndiir ba màggat di suyruy ndaw di ñaani ndimbal barkeb liggéey baala mooy seetal ni ngay doxale kuy jànni mag ak a xas ay nit di leen toroxal sëg mujj day ñaaw safoor seetal ni ngay dawale dama lugg waaw tubarkal la yàlla nu yàlla dimbale noo ziyaare bokk yi baax a baax xanaa sëñ Moustapha Jaxate am na lu ma daan wax ca monsieur jiitu dama daan wax naan na maytukum fa hal na maytu moo nii wa hal bégaytum isra aytu moo nii waaw tubarkalla bégay naa waaw giñaytu naa ne maa rawaytu moo nii bëggaytu naa leen ndax bëggaytu moo nii tubarkallahu suñ maam Mor soxna si tubarkalla yàlla na sëy si te seey waaw na saab xol da cee sedd xam nga mag ñi dañuy wax ne bëgg naa wóorut na ndaw si bëgg rek ndaw si nag kam bëgg moom mooy si Mamor xëccoo bëgg la lépp am na sa waaju doon céetal ma doon ko dénkal ab séetam ñaari biir rek laa ci wax yu gàtt dama ko noon ab séet dafay sukk dama ko ne ab séet dafay sangu booleeg sañse tey séetu tey njocc tey socc tey cuuraayu tey seetu tey sipp tey sippu tey kaf tey kafee ka këfal tey sopp tey supp tey xay-xaylu tey niitu tey lippalay mag yeey lamsal di summi di sol di warga tey wéeru cib sangam bu dee seetu di pomp kay pomp di pomp kay fomp tey njar ay kafe maka njar maanig ya bay saamandaay mbaa seen bu nuy feetu wax naa ko leneen sax ne ko tey sol ndoket mbaate ab tey baas te kub ba rafet tey xappinees am filig njaxlaf te muy seetu parfum yu cuuraay rax parfum yu cuuraay yu xooj rax ak njambante mu xam jal-jal te xam yit jalañ suy taaj na ndox jiitu waaw di taqe ni takk ndeer tey fàtte lëj li ni weñ di war di wéeru di woofuy bu waxe tey bootu di biiña kay muuñ
di beej léeg-léeg mu bënni bëtam jooy tuuti jooyi mbëggeel cey maa xamuk ceetu tabarakallah jërëjëf waaye bi gudd na loolu xaw naa mat juróom fukki bayit waaye dama ciy jukki lool rek loolu lépp ci séet la jëm xam naa danaa ko baaxee séet si ndax way yu bees la incha allah si Abdoulaye danañu dalal Touba Média nu baaxee ko bokk yëpp xam naa wow moom dana parce que rajab kas rajab gaa ngi ñëw waaw dana baax waaw ndaw si it man maa ngi koy may bu ñëwee kër si Maam Mor noonu la tabarakallah mbokk yaa ngi doon laaj baxrub rajas mustafailun nga koy tëgge mane ca kas mbalax du jaa wala ko rege su ko defee loolu ma leen ko ci doon baaxee teleb ko te ñëw ci fii nu ànd baj baji incha allah waaw mën nañoo bokk rek baj baji waaw bu ko defee sama taxamis bi ay ca xam bu fi taxamis ba doo ko xam waaw maa ngi ci doon way sunu yaay ju baax nu koy wax soxna Fatikam di ci tudd nag jikko yu bari ak ay qualité yu nu mën a roye waaye di ci soññe itam ci mujj gi di ci xam ne baxru bi it amuloon ci baxru yu arab waaye nun fa'ilatun mafaa'ilu simple lool yomb nga xam ne ndaw ñi dañ koy mën a doxantoo ci lañ ko sippi fa'ilatun mafaa'ilu gis nga ni mu yombe waaw bu ko defee nag man dama koo taxmiisal waaw gaa yi gis naa ñu bari sax indi nañ ci ay bayit yu am solo bu ko defee maa ngi ci woon ñëpp ah. am na ñu ne moo tolloog Ndaga Ndiaye Ali Zeynab. doy na mu ngoog kon dégg naa ci njëlbeen gi xam nga waaye bi am na ñaari chance bu ñu koy jàng léeg-léeg dañ koy kii ba yàgg ñu rapide ko waaye tey moom dama koy teeyal ndànk ak di ko ron waaw mu ngoog ndax fannul ilqaa dafa am solo waaw bu ko defee nu maase nag baji fi nu toll jataay bi daa war a toj moom si chanre bii moom dafa war a toj complètement kon bu ko defee ku neex baat te mu woyof rek na nga ñëw ma ne Modou Mbàkke sama xarit ba ma noon baas jëlal këyit wile way def ci ay bëyit Modou yaay faatu nel bëyit su ma àddoo danan daje tubarkalla léegi topp leen ma nag su ma àddoo danan daje fu ma daanoo rek na ñépp ñëw Modou Mbàkke sama xarit ba ma noon baas jëlal këyit wile way def ci ay bëyit Modou yaay faatu nel bëyit su ma àddoo danan daje fa'ilatun mafaa'ilu aji way mastikoo solo ma du jàppal biléb daloo ndi mu fum yeese am solo ku mu neex sañ nga maa ko ji sunu yaay faatu kën mbiram ku fi xam war na caaxalam la mu daa def ci biir këram ba waral may fëggey dëndëm bajara maa ngi baj baji sunu yaay soo yeboo tëddal te nelaw yaaya yoo saddal wile way maa ngi lay yettal galanub way te lay tëggal bajara maa ngi baj baji duma deñ nag di sat di way di la way way wu gotti way ba ñu daa way ca faatu gay di la bal jaagalan ko way sama way lépp cay daje sunu yaay laa ne say jiko ku ci jël benn doom jiko bu ñoree ñépp seet si ko wutu leen suuf sëriñ jiko faru leen tex faraasu ji su guddee ñépp dem tëri du ko tee jóg di kër këri bu ayee ñam wa day bari ku ne jël kopp yey jëri bu yàkkee ñépp fay daje sunu yaay booy du xas du jëw du xuloo yit du wax ca kaw di teral mag di teete ndaw te du xeeb loo ko jax mu naw su meree muñ la koy faje du wëree luy wuti dërëm su xëyee sàkku ay ngërëm bale fóot yàkk ay dabam su añee jekki cib ëttam du wëree luy woyuy ndaje mësumaa gis ñu àtte ko mësumaa gis ñu yedd ko du desal ñam ba bitti ko du ga jéeg nit ba fàtte ko su bégee yit du baj baji bu la dee yar da lay digal di la naxtaana kay bégal su nu taajee mu lay tegal te su tàngee mu lay daggal di ko jal teg ba day daje bu la dee yar da lay digal di la naxtaana kay bégal su nu taajee mu lay tegal te sàngee mu lay daggal di ko jal teg ba day daje ku tawat yaaya lay ragal gone jooy yaaya lay tëgal su daloo day joxey ñëral ba jaral mag ña yag-yagal di ko way ak di baj baji ku wasin yaaya koy ruyal ku ayeet yaaya koy tayal bu xippee yaaya koy layal ku wasin yaaya koy foral ku feral foofa lay dëji
sama yaay yoo dukkat di la feccal te naa dëggit di te lëj tey fëggi leget di la laajcal ci say këllit di la tàccul di taj taji sunu reeree mu natt njël di ko soqat di wal ba njël sunu yeewoo di jàng njël ndeke buntam ba sax tëjul ku te réegul na muy tëje sunu yaay booy du tudd nit fu mu nekkul du yàq nit sunu dee wax ca lam xamit la rafet lay waxal jullit dafa jaaxal ka koy raji rajo baa far di wéttalam su julee jàpp ab dogam jukki baa far di ab ñagam ba mu daa xaare làmmiñam ca la daa sax ba gon lu ji du wax ak nit ba wàññi ko du xamal nit ba wuññi ko ku mu yandul nga ràññi ko kanamuk mbég la ràññi ko du tëjël kenn kay tijji dafa yiw dal na muy waxe te sawar tey na muy doxe lu mu xam yéemu koo joxe te su deeree du tex texi du doxi walli ay bañe xalamal nag ni may tege galanub way bi may tëgge te xalil mastikoo fëgge tabalay bàkk yey tege buntu bur yàlla duy tëje faxilaatun ji may dugge ku ca teeyul dangay soge nanga jàngat ni ngay doge ndembalax wute nag rege lu wérul day yoyoo faji jërëjëf yaaye yoo jëfal sunu ndey yaaye yoo kafal mudu ràccal ma lay sifal sama way am na saf-safal ku ko mos dal di baj baji suma àddoo damay nëxal xeli jàmbaar yi may waxal ku ma dar daanu kon doxal fa supar mbam du koy daxal jigéenub way falaa dëje suma sooboo ci géeju way watu lay jël di jax di wéy duma lal diis di kaali jay suma sànnee sadaf du mooy sama mbaal diis ya day mbeje suma sooboo ci géeju way watu lay jël di jax di wéy duma lal diis di kaali jay suma sànnee sadaf du mooy sama mbaal diis ya day mbeje suma jooroo damay yëngal xoli waykat yi may tëggal suma diiree xarit sëgal duma moy njoñ la may fetal sama sox doj ya lay toji sunu ndey way wi yaa ko jar sama yaay yow la yaa ko yor tabe yiw sell mooy sa cër maanaam muñ yaatu yéene xir jërëjëf jar nga baj baji ku ma soppal sa yaay jógal gësamul mbaa nga dag dagal sunu yaay boy la nuy sagal sunu yaay yoo tëggal di la tàccul di taj taji ku ma soppal sa yaay jógal gësamul mbaa nga dag dagal sunu yaay boy la nuy sagal sunu yaay yoo tëggal di la tàccul di taj taji ku sa yaay neex jógal taxaw di ko liital lu man di xew tata taj taj na jóg ca kaw te na riirit bu kenn taxaw tata taj téng yay daje sama yaay daf ma daa bégal di ma ràngal perub di jël bu ma jooyaa mu may tëggal di ma yeetal te may tëral du ma boot dem fu raj-raji su ma woppee ma yaay du kaf ba may wér ma yaay du kaf lu ma ñam su ma woppee ma yaay du su ma woppee mu daa di dof ba ma may wér ma yaay du kaf lu mu ñam day lewet du saf du ne as senn saa du xef su ma tiitee mu baj baji su ma nee ismu maanam mas su ma nee danaa ma cas su ma xiiful ma su ma féexul mu daa di las kanamam fit wa dal nemes bu ma jooyee xelam tëje su ma nee ismu naa ma mas su ma nee danaa ma cas su ma féexul mu dal di las kanamam fit wa dal nemes bu ma jooyee xelam tëje yile nag gor su koy xalam war a weg yaay ci ab xolam te fexey seddalub xolam su ma nee way na jël xalim na ko daaj njëfirul ijji ina azila ayatu axrajat ad dirayatu anshaat al inayatu mahakat xal xikaayatu wa bi mawlaaya al taji bala may tàggutoo gërëm xale bi say di wut ngërëm gore yiw nopp borom këram sayewul xaatima xërëm te du ŋaayoo ngiréeg wujje dëgëral muñ sa tiisu sëy bu la mer yan bagaanu fay sunu jekkee ba yàlla fay li nga daa muñ ci néegu sëy lu fa baax yaa ko fay mujje ku ci teen nang nig jamal lu mu jur mbottu lay yamal ku fi boofal ko muy sëyal lu mu jur siggi nig jamal gu ñu dul ràng koy loji ku ci teen nang nig jamal lu mu jur mbottu lay yamal ku ci boofal ko muy sëyal lu mu jur siggi nig jamal gu ñu dul ràng koy loji sa jëkkër sàmmalub sagam di ko raamal defub sagam di ko jiital defub dagam nanga sew ngir dabuy ngërëm ëllëgee sa njaboot dijji ngërëmul sëy du njoj ci lex aka natt ay la ngërëmul sëy du njoj ci lex natt ay laj ko lañ dirax aka armal ajug marax ku la géeyul dangay torox nanga jàngat ni ñuy aje
ngërëmul sëy du njooj ci lex natt ay laj ko lañ dirax aka armal ajug marax ku liggéeyul dangay torox nanga jàngat ni ñuy aje ki fi sew bay nirub karang ka fa rëy bay diiréeg jaleng ka ñu fay xeeb ba koy feleng ka ñu xeejal mu def keleng ka fa jëf rekk a fay gañe sama jeeg bul di gaaw a nëx nanga tey bul di gaaw a rax sama jeeg sàmba bul rabax rikki jeeg kilte wàññi dox ku ne gaafal na moor ndaje sama tëx mis bi ay caxam bu fi tëx mis ba doo ko xam ku ko jël def ko ab caqam dana am ndam fa gaaña xam ku ca waaj raw ca sab daje wasalaatu wasalaam ala rasulillah bu ko defee tey sàlloo xalaat ak a jooy ak ndaw gu jeex takk cig mooy jar na dëgg mu di jooy moo tee ma far dëgg mu tey sàlloo xalaat ak a jooy ak ndaw gu jeex takk cig mooy jar na dëgg mu di jooy allahu akbaru duniyaa dëddu naa ki yëfam yóbbaale saak ndaw ba maak ay cër yu lottu te gooy tolloon na ay fan ku noon niiw doole gii dana ñëw boo kon ma weddi ko cey man àddinaa mën a juuy kattan akuk wir sawar bay tëb di jóg aka dal laa nekke woon tey ma xëy lompoñ ba cër yi di yooy tey dara neexul fi man lum togg sun ma yotee ma mos ca ab tibb saak put bañ ma dal ko fa wóoy ndoomas guróog seelu yàpp ak pombiteer a ci yem gëñ yépp a dem loo ca joosul danga ko bés ba mu nooy aw mefre la lu ma sex daa koy luguj lu dëgër ma yàbbi neexoon ma am ñam wun baxal ba mu sooy yaram wi boole ci diis ak metti guddi gu jot nit ñi nelaw ma fanaanee xoole gët yi di jooy doktoor yi aaye ma kaaneeg diw gi aaye xorom moo tax ba saa su ne may niw doole tey gën a yooy jant bu nekk tawatam daay toog ba tànk yi gal gët yi lëndëm xel mi far dem woom yi tëjj ba nooy yet wee di say tànk moo doy ñëw ma door a taxaw saa ëtt bii gëj na maa xam daa wowam dafa tooy subhaanallahi ci mag moo xam ne daana dox ak tànkam ba mbaakol su booxun àddinaa mën a juuy tey lu ma daa bañ ci saa kër lépp a ngi di fi am xam naa ne dee rekkatee saa kër gi def këri looy léeg-léeg ma mar tëdd fii daay woote kenn du ñëw ñéppam ci saal bi di seetaan film woy ma ne wooy xam naa ne dee rekkatee saa kër di riir a ki way ak fecc ak tàccu àddinaa jara jooy xam naa ne dee rekkatee saa doom yi ndaw yi jirim ñiiwante naa faatu si ak nday xawaak mati booy xam naa ne dee rekkatee saa doom yi tas ñi ma leen dencal ci bokk gi ndax seen séet yu bon yi te fuuy xam naa ne dee rekkatee saa doom yi takki tubaab saytaane def na xojog xëy bënn saawu yu ndooy maa boole woon saay nag ak saay gàtt dimbale leen bañ tukki tey ñoo ngi nii war bokk gépp di fuuy du njokk ak bokk tey jii lëf du xew ba nu ñëw du jaal du ndolleen du ndawtal kenn du dee ba nu jooy am akuk wér musibaam ndaw la man na waral muy mooy ba far dee ci ak mooy tàbbi naari ne wooy ngir ndaw la am doole am man du neex a yilif seytaane yilif ndaw ñépp àddina ju astaxfirullaha te maa xaaj xu ca kaw kuy jooyi mooy war ne woowow mbaa mu yuuxu ne wooy xaw ma ne àdduna lum xëy jox la lum mën a mel day gont nangu ko cim àddinaa mata juuy joxoon na ma taar bu ànd ak bayre jox ma alal jigéen ñi wut si ma may caaxaan di reew a ko fuuy fonaa ba may man te moy naa faati waxtu bu wér dog weeru kor foyya saak ndaw téema dëgg mu te jooy saa xëy me wéy na ci ay neen ak fa ak yëfi ndaw ba ngont ñëw fekk maag màggat ba cër yi di gooy am xëy akum ngont duñ yem ndaw gi mooy mire xëy te mag gi mooy ngont xëy mii tax na dund gi sooy ndax xëy ma naaj waa taxoon saa mbay ma dara setul ba ngontu ñëw ñax ma raw gàncax ga yàqu na gooy man jooyu mag li may jooy moo di ndaw gu tilim ngir ndaw lu fiy dund aslëf lii ma dal du la jooy
duniyaa kërub jooy ku tàbbi jooy ku jooy litam ba jooy di jot faw bis xëy ñëw nga dëg mu di jooy kuy tàbbi kër tàbbi cay jooy teemu farlu ba suy génnaat di ree kër gi mooy duniyaa ku juddu di jooy ndem liir a jooy man mi yëndoogul ci àddina bis kon man mi jeexal damay noppeem dama war a jooy suuf saa ngi nii woote ñee sax nañ fi junni bi at jóg wuy ji ñaar fukki at ñee judd mujj nu jooy ñee sax fi téeméeri at ñee toog ba denc jabar ñee dee ci seen biiri way jur judd wuñ fi ba jooy tey suuf si ñim tiim a gën ñii xëy di dox ci kawam ku mel ne xayrul waraa fu mu tëdd soppee jooy suuf amatul ab yeneen mbaa ab nabiyu amul tey ab saxaabiyu mbaa sun mbër ma ñépp di jooy kuy dox na dox ndànk bul rëy rëy lu noo mën a tol kuy dox sa kaw yaxi maam ndànk lu woyof la ti jooy ci yàlla nit su xamoon suy dee ko koy xalafab laabal ko muural ko ay awraam balaa nit a jooy fompal ko yuutam ya saaj noppam ya takk yoxoom takkal ko gémmiñ ga fuddal koy cëram ba mu nooy laabal ko gëttal ko sàngal koy cëram ba mu daj jullee ko dam rob ko foofee doora del si di jooy gannaaw xamoo kii ka muy doon te nga faf rafetal ci nit ñi léegi bi say ñëw nit ñi ñëw di la jooy diggante ab liir akum niiw am na mbir yu fi am déglul ma wax la ko ndax jar naa xalaat jara jooy ab liir raxas ak laxas sorxol la njëkk yëbéeg ab niiw raxas ak laxas fab suuli bokk ya jooy ab liir raxas ak laxas sorxol la njëkk yëbéeg ab niiw raxas ak laxas fab suuli bokk yu jooy fanuy laxas tudd ak feenuy laxas di la rob ab dig bu niiw la moyaw niiw te nga dëg mu te jooy diggante ndokkee la kum njaal saa su niiw la xamal ku judd rek deena man jooy naa balaa nit a jooy diggante li xaama kub kabar dinaa fi béral misaal mu tax ñépp xam ak dund maytu mu sooy ab liir bu juddoo imaam day noddu dal di li xam raay nab ba tafliw turam ñaanal ko nenne ba jooy suy faatu buñ koy julee du noddu duñ ca liqaam imaam dafay jiitu kabar geesu bokk ye jooy diggante liqaama ngoog ak julli waa ju nelaw ci bii diggante bu yeewoo gis lu koy tax a jooy boo xul ma duniyaag waram yaag ndaxti ndaw yi mu yor ku moy tuwul lab ci duniyaa war yi tax na ma yooy cëy àddinaay mbaam mu ndaw cëy àddinaay mbaam mu ndaw loo kott kott du tee bis ñëw nga detteelu mbaam kay yàgg naa mën a juuy juuy nay dameel juuyi buur juuy garami juuyi sëriñ juuy jongamaak taar ba moo tax tooli gërmi ya booy juuy nay dameel juuyi buur juuy garmi juuyi sëriñ juuy jongamaak taar ba moo tax tooli gërmi ya booy bu kenn doon am ci duniyaa faw ay mébétam kon Cheikh Omar somb tey noonam ya duñ ko fa wooy xeexal na lislaam ci fuutaak yépp gox ya ko wër tooroodo bambaado ak way baax ya ñépp a ko jooy mabaa nga des somb mabaa nga banjigar mabaa nga des banjigar kàngam yooyu ya ko wër séréer sa xëy boom ko moom ndaanaan ya àddina jooy dammeel bu rëy sàmba yaayaa des ca dex ga fa ndar daa gedd daanu ca biir lab faatu rëbb ma sooy satin commandant ba wancees jéeri joor a ko rey ngir bañ nu teel jéeri joor ndoylaa taxan du nu fuuy lat joor tubaab yaa ngi ko joor ay wal mu daanu ca kaw maalaw pataar ak sugeer kër saaxe war di ko jooy kekkul beleer wuute naag building yu rëy ya togal su ngooru saxoon kon si ngoor làbbey suwal du ko jooy saamori rey nañ ko fab jëmmam ja lakk mu xam te moo taxoon Gine làmpub diine leer fa du xuuy bañkat ya tey dëkki nan suuf te nga seet ci Sadaam te seet ci Xaddaafi duniyaa war na yooyale kuuy
waykat yi ak mbër yi ak sóoriyee ñi mel ni ki ñoom su ngeen ma dégloo ma wax leen mbir yi leen tax a jooy. yow mii misit Umu Kalsoom tax na junni bi nit xëy faatu bis bañ ko tàggee misra yuuxu di jooy. yéen sax xanaa ku sa xel daj ndongoloo da nga dal ndax bërki démboo la way maajoor ma dem di ko jooy. yow mi xalam tey guitare tee ngaa xalam ka ñu naa jome guitariste boobee war na laa tax a jooy. football keroog fooye faatoo laa ko bayyi bu wér yéen sóori sóoraale leen ndax léegi àddina juuy. yow mbër da ngay feccal ndax te fatliku woo tey son siñoor bërki démboo ngeen demoon di ko jooy. yow animateur bi lay teg way yi fatlikoo Eva ma xëy dem te way kët yi wayoon di ko jooy. loo nekk bay fàtte dee jël na waaju la sut ca loola fuuf gën la caa saf soo xaman da nga jooy. subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun ala al mursaliin ndox bi ñu ko waxoon léegi fa'ilaatun mafaa'ilu ci lañ ko tëgg fa'ilaatun mafaa'ilu mu ngoog bajara maa ngi baji fu way wi daanoo rek mën nañ ko tontu waaw gaa yi xam nañu way wi fu mu daanoo rek mën nañ ko tontu. Madu Mbàkke sama xarit ba ma noon baas jëlal këyit wi le way def ci ay bëyit Madu yaay faatu nel bërit su ma àddoo danan daje faxilaatun mafaaxilu aji way mësti koo solo Madu jàppal bi lépp daloo ndi mu fum yaase am solo ku mu neex sëñ nga maa ko ji sunu yaay faatu kën mbiram ku fi xam war na caa xalam la mu daa def ci biir këram ba waral may fa géy dëndëm bajara maa ngi baji sunu yaay soo yeboo tëddal te nelaw yaaya yoo saddal wile way maa ngi lay yettal galanub way te lay tëggal bajara maa ngi baji duma deñ nag di sat di way di la way wu gétti way wañu daa way ci faatu gay di la bal jaagalan ko way sama way lépp cay daje sunu yaay laa ne say jiko ku ca jël benn doom jiko su ñoree ñépp set si ko wuti leen suuf sëriñ jiko faru leen tex faraasu ji su guddee ñépp dem tëri du ko tee jóg di kër këri bu ayee ñam wa day bari ku ne jël kopp yey jëri bu yàkkee ñépp a fay daje sunu yaay booy du xas du jëw du xoloo yit du wax ca kaw di teral mag di teete ndaw te du xeeb loo ko jox mu naw su meree muñ la koy faje du wëree luy wuti dërëm su xëyee sakku ay ngërëm bale fóot yàq ay dabam su añee jekki cib ëttam du wëree luy wuyuy ndaje mësumaa gis ñu atte ko mësumaa gis ñu yeddu ko du desal ñam ba bitti ko du gëjéeg nit ba fàtte ko su bégee yit du baji bu la dee yar da lay digal di la naxtaan ak ay bégal sunu taajee mu lay tegal te su tàngee mu lay daggal di ko jal teg ba day daje ku tawat yaaya lay ragal gone jooy yaaya koy tëgal su daloo day joxey ñëral ba jaral mag ña yag-yagal di ko way ak di baji ku wasin yaaya koy ruyal ku ayeet yaaya koy tayal bu xippee yaaya koy layal ku wasin yaaya koy foral ku feral foofa lay dëji sama yaaya yoo dukkat di la feccal te naa daggit di te lëj tey fa giy laget di la laajcal ci say këllit di la tàccul di taji sunu reeree mu natt njël di ko soq ak di wal ba njël sunu yeewoo di jàng njël ndeke buntam ba sax tëjul ku tëreegul na muy tëje sunu yaay boy du tudd nit fu mu nekkul du yàq nit sunu dee wax ca lam xamit la rafet lay waxal jullit dafa jaaxal ku koy raji rajo baa far di wéttalam su julee jàpp ab dogam jukki baa far di am ñagam ba mu daa xaare lammiñam ca la daa sax ba gondu ji du wax ak nit ba wàññi ko du xamal nit ba wuññi ko ku mu yàndul nga ràññi ko kanamu mbég la ràññi ko du tëjal kenn kay tijji dafa yiw dal na muy waxe te sawar tey na muy doxe lu mu xam yéemu koo joxe te su deeree du tex-texi du doxi walli ay bañe xalamal nag ni may tege galanu way bi may tëge te xalil masti koo fëge te ba lay bakk yey tege buntu buur yàlla duy tëje faxilaatun ji may dugge ku ca teeyul na ngay soge na nga jàngat ni may doge ndembalax wuute nag rege lu wérul day yayoo faji
jërëjëf yaaye yoo jëfal sunu ndey yaaye yoo kafal Modou ràccal ma lay sifal sama waay am na saf safal ku ko mos dal di baj baji suma aardoo damay nëxal xeli jàmbaar yi may waxal ku ma dar daanu kon doxal fa supar mbaam du koy daxal jigéenu way falaa dëje suma sooboo ci géeju way watu lay jël di jax di wey duma lal diis di kaa lijey suma sànnee sa daf du moy sama mbaal diis ya day mbeje suma jooroo damay yëngal xoli waykat yi may tëggal suma diiree xarit sëggal duma moy njong la may fetal sama sox doj ya lay toji sunu ndey way wi yaa ko jar sama yaay yow la yaa ko yor tabi yiw sell mooy sa cër mana muñ yaatu yéene xër jërëjëf jar nga baj baji ku ma soppal sa yaay jógal gësamul mbaa nga dag dagal sunu yaay boy lanuy sagal sunu yaay yaay yoo tëggal di la tàccul di taj taji ku sa yaay neex jógal taxaw di ko liital lu man di xaw tata taj taj na jóg ca kaw te na riirit bu kenn taxaw tata taj te nga yey daje sama yaay daf ma daa bégal di ma ràngal perub di jël bu ma jooyaa mu may tëgal di ma yeetal te may tëral bu ma boot dem fu raj raji su ma woppee mu daa di dof ba may wér ma yaay du kaf lu mu ñam day lewet du saf du na is senn saa du xef su ma tiitee mu baj baji su ma nee is mu naa ma mas su ma nee danaa ma cas su ma feexul mu daa di las kanamam fit wa dal ne mes bu ma woppee xelam tëje yile nag gor su koy xalam war a weg yaay ci ab xolam te fexee seddalub xolam su ma nee way na jël xalim na ko daaj dem firul ijji bala may tàggutoo gërëm xale bii sëy di wut ngërëm gore yiw nopp borom këram sa yewul xaatima xërëm te du ŋaayoo ngireegu wujje dëgëral muñ sa tiisu sëy bu la mer yan bagaanu fay sunu jekkee ba yàlla fay li nga daa muñ ci néegu sëy lu fa baax yaa ko fay mujje ku ci teen nang nig jamal lu mu jur mbott lay yamal ku ci boofal ka muy sëyal lu mu jur siggi nig jamal gu ñu dul ràng kañu loji sa jëkkër sàmmalub sagam di ko raamal defub sagam di ko jiital defub dagam naga sew ngir dabuy ngërëm ëllëgee sa njaboot dijji ngërëmul sëy du njot ci lex natt ay laj ko lañ dirax aka armal ajug marax ku liggéeyul nagay torox naga jàngat ni ñuy aje ki fi sew bay nirub karan ka fa rëy bay jiidig deleng kañu fay xeeb ba koy feleng kañu xejjal mu def keleng ka fa jëf rek ka fay gañe sama jeeg bul di gaaw a nax na nga tey dalte nii wi wax sama jeeg samba bul rabax rikki jekkil te wàññi wax ku ne gaafal na mor ndaje sama tëx miis bi ay caxam bu fi tëx miis ba doo ko xam ku ko jël def ko ak caxam dana am ndam fa gaaña xam ku ca waaj raw ci sab daje bajara maa ngi baj baji subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin